maa ngi tudd Aliou Thioye di agent d'état civil de la commune de Médina Sabakh maa ngi fi depuis 2014 hein. Donc bii nag appliqué logiciel bi ñuy liggéey nag logiciel bu bees la quoi avec la numérisation de l'état civil que le maire Ibrahima Niang avait fait une promesse de campagne. Donc c'est un vœu exaucé quoi mën nañu wax ne actuellement lu nga xamante ni ne jot nañ ci quoi. Donc logiciel bi moo nekk nii mu ngi tudd Médina Sabakh noonu la logiciel bi noonu lañ ko tuddee quoi. Donc dana nekk logiciel bi nga xamante ni dana permettre aussi liggéeyu agent bi mu gaaw dina permettre aussi acte dootul fi réer dina permettre aussi nit dootul réer kayitam ñëw di la wax dama bëgg recherche xamuma sama numéro xawma sama année. Donc li ngay def rek mooy ñëw joxe sa tur wala nga joxe sa année bi nga juddu wala nga joxe sa turu papa sa turu yaay loolu boo si joxee rek boo ñëwee dañuy génnee kayit bi automatiquement parce que boo saisiree boo dugalee données rek bind sa tur da koy génnee même boo xamul sax année bi boo joxee numéro bi seulement logiciel bi da koy génnee quoi. Donc dama leen woon kii bi logiciel bi moo tudd Médina Sabakh logiciel bi nag connexion internet moo koy doxal quoi moo koy doxal. Donc boo ko tijjee dafa xaw a kii nag quoi day jël temps pour mu tijjee parce que dañoo nekk ci phase test nii quoi day jël temps waaw pour mu tijjee. Donc logiciel bi moo nekk nii gis nga boo ko tijjee da lay laaj mot de passe pour sécuriser logiciel bi quoi pour keneen mën a bañ a am accès ci parce que agent bi mën na fay machine am dem keneen ñëw bëgg ci liggéey yow boo ko waxul mot de passe beeg yooyu noonu moom mën na ci ñëw. Parce que donc données état civil dafa nekk ay données yi nga xamante ni c'est classé top secret mënoo ko nekkul n'importe qui moo ci am accès quoi. Donc fii nii boo ñëwee ñun actuellement suñu mot de passe dafa nekk Médina Sap 9 quoi. Donc da ngay def ni Médina Sap 9 donc mot de passe après ñun dañ koy changer quoi après dañ koy changer léegi mot de passe bi nga def commune. Donc boo dugalee lii pare da ngay tijji quoi. Donc xam nga ki centre bu nekk am na principal am na secondaire kon mooy ñaari centre yooyu ñoo fi nekk léegi nag bon bu fekkee ni année bi ñu nekk nii la 2022 centre principal la fekkee ne yeneen année yi la quoi avant acte 3 de la décentralisation année yooyu année secondaire la woon. Donc yooyu noonu muy année yi commencé 1984 ba 2014 quoi avant ñuy voté avant ñu nekk commune année secondaire la woon. Tey jii soo bëggoon defar extrait donc da ngay ñëw dugg ci centre bi nga soxla muy centre principal da ngay def fii double clic mu tijjeeku. Donc ñun ci li ñuy liggéey mooy état civil donc gis nga partie yi nga xamante ni logiciel bi moom la àndal état civil anagraphe certificat bon opération système léegi ñun dañuy tijji état civil fi nga xam ne nii si la ñuy liggéeyee moo nekk nii benn clic rek nga def mu tijjeeku bon bu tijjeeku après da ngay am registre am kii naissance am décès am mariage parce que acte état civil loolu moo ko constitué quoi muy naissance décès mariage. Donc ñun dañuy jël exemple naissance quoi mu mel ni ku soxla woon kayitu juddu tey jii li ma leen wax sànq exemple bi ma leen wax sànq muy ki nga xamante ni kayitam dafa réer mu ñëw te xamul at bi wala xamul numéro bi tey jii nii kon dama leen jox exemple di maire Ibrahima Niang tey jii bu ñu fekkoon dañoo soxla kayitam wala nga soxla kayitu agent Babacar Ndiaye donc da ngay ñëw rek def recherche base de recherche bi moo nekk nii. Donc da ngay dugal année bi wala nga dugal numéro bi rek numéro bi ngay dugal 559 gis nga lay génneel information yi nekk ci Babacar Ndiaye yëpp. Kon donc xam nga ni fii amul donc kayit boo xam ne ni day réer léegi quoi day réer léegi boo ñëwee gis nga information yi nekk ci Babacar Ndiaye yi nga soxla yëpp mu ngi nii El Babali Touré donc moo fi nekkoon officier d'état civil at yooyu noonu
Babacar Ndiaye date de naissance am mu ngi nii doomu Alassane gis nga ak waaw léegi bon mu ngi nii quoi extrait kii bi mu ngi nii Babacar léegi extrait bi boo ko bëggee tijji boo ko bëggee imprimer donc mu ngi nii da ngay def nii nga imprimer mu ne da lay laaj boo tijjee rek automatiquement boo defee imprimer rek da lay laaj lan nga ci soxla extrait de naissance copie littérale bulletin yow yaay choisir li nga soxla bu fekkee extrait nga soxla ñu imprimer la extrait bu fekkee copie littérale nga soxla ñu imprimer la copie littérale bu nekkee bulletin aussi la même chose bulletin nag xale moo koy am quoi en général ki nga xam ne déclaration la am bon ñu imprimer extrait bi xool gis nga officier d'état civil bi nga xamante ni moo war a signer extrait bi moom moo kii bi moom moo partie bi moom la concerné quoi donc lii mooy extrait bi nga xamante ni mooy extrait Babacar Ndiaye tey jii moom lañ génnee sànq donc léegi lii information yi nga xamante ni moo nekkoon ci registre bi da ngay tëj registre bi am ko instant bi moo nekk nii quoi moo nekk ci machine bi léegi boo ko soxloon instant bi boo si soxloon tamit 3 copies 4 5 copies du jar ngay kiiwaat booy imprimer la ngay nombre de registre nombre d'extrait bi nga soxla rek moom ngay jël imprimer ko mu génn bu fekkee copie littérale aussi la même chose donc léegi da ngay jox officier bi moom mu teg timbre signé teg cachet état civil rek donc mu pare quoi. xam nga tey jii nii ñu ngi jàpp ni nit ñi bëri dañu doon jàpp ne liggéey bi dafa nekk liggéey bind dafa nekk liggéey bi yomb fekk ni c'est loin de ça gis nga liggéey bind mooy liggéey bi nga xamante dafa metti tey nit ñi dañu ñëw fii da ngay gis koo xamante ni da ngay doon fii su période examen yi nga xamante ni élèves dañuy soxla papier dañuy ñëw fii toog rang kii soxla 3 extrait kii soxla 3 da ngay bind da ngay xëy di bind ba 13 heures da ngay bind doo pare tey jii nii li day permettre aussi li da ngay gagner temps parce que bu fekkee ni nit dafa ñëw fekk ni données yëpp mu ngi ci machine bi amul saisir da ngay ñëw rek génnee mu jox la numéro rek nga saisir nga dugal numéro bi rek génnee rek imprimer rek officier bi signé amul sax lu muy xaar amul lenn lii daal gañ de temps bi nga ci bi ñuy permettre ñun agent yi bon yaakaar naa ni mooy principal avantage bi ci am quoi parce que fekkee da nga doon xëy di bind ba 13 heures li ngay bind du pare donc li ngay doon bind 3 heures de temps parce que benn extrait rek boo koy bind lu mu dee di nga ci def benn 3 minutes 4 minutes c'est lii nii bon ça te prend bon même pas 1 minute pour nga defar. alors côté recherche bi nga xam ne nit dinaa ñëw soxla kayit ci juddu nga ne xaaral ma dem xool ci registre bi. exactement ban kii leen amoon. bon gis nga loolu man personnellement gis nga recherche am na ñoo xam ne mënuñ ko sax parce que recherche dafa nekk li nga xamante ni dafa métti tellement que ni nit day ñëw ne la xaw ma année bi ma juddu sax la lay wax. wala mu ne la bon xaw ma sama kayit bi am naa ko da lay jox ay après quoi am na ñoo xam ne peut-être mën nañ la wax ne la man xam naa année bi ma judd recherche gis am na ñoo xam ne dañ naan année bii la kii laa maaseel affaire yooyu nga xool gisoo nga xoolaat beneen année da ngay gis ñoo xam ne dañuy recherche 3 années yoo xamante te registre bu nekk day def 50 pages imaginal benn année bu mel ni 2006 wala 92 dem na ba 12000 1 à 12000 imaginal kooku ñëw ne la dama soxla kayit te xaw ma sama numéro xaw ma année bi wala mu ne la année 92 la nga war a xool 1 à 92 parce que ku xamul numéro am xamul kii mënul la wax ne la at mois bii la judd fekkoon daf la jox weer na la exactement weer bi laa judd di nga mën a xam ban abs de temps ngay xool mais daf lay wax ne la xaw ma ko léegi nag yow soo waroon xool 92 de 1 à 12000 loolu waxuma la une semaine sax bay 1 mois mën nga ko ci def bu fekkee temps bi dina la ko permettre parce que man personnellement du ma recherche à moins que mu nekk koo xamante ni peut-être dafa am urgence dëgg parce que recherche non seulement da ngay bàyyi li nga doon liggéey nekk ci wala nga xam ne da nga fiy ñëw jour yoo xamante ni bokkul sa jouru liggéey nga def léegi bon loolu da lay permettre logiciel bi da lay permettre tey jii recherche moom jeex na fi fekkee ne données yëpp dugg na ci machine bi ku ñëw am kayit fekkee mas na am kayit mu ñëw ne la amoon naa kayit te année bi laa ko amoon wala sax mu ne la xaw ma numéro bi na la jox turam rek boo dugalee turam logiciel bi day génnee bépp tur boo xam ne nii supposons nga ñëw ne Moussa Sall laa tudd xaw ma sama numéro extrait quoi su ma dugalee Moussa Sall def recherche Moussa Sall yi nekk ci commune bi yëpp da leen di génnee
da leen di génnee quoi donc yow yaa xam après fan mooy sa papa affaire yooyu nga soog ko génnee. alors côté condition de travail gis nañ ne mairie bi bon am na changement. gis nañ ne clim yi fi ñu taxaw mu ngi seetlu bi moo tax journaliste yi kenn ñàkkut. ñëpp a ngi sant yàlla bu baax. côté condition de travail tey lan nga ciy wax li nga xam ne moo amoon yow mi nga xam ne nekkoon nga fi ak am actuellement ban jàngat nga ciy def. waaw bon franchement parler pour vous dire la vérité bon ñu ngi sant yàlla quoi mais nag du ñàkk aussi ñuy ñaax maire mu gën a améliorer conditions yi parce que aussi pour vous dire la vérité ñun bon peut-être condition de travail yàgg nañ kaas climatiseur gis conseil yi ne ah ñun de dañuy liggéey bu métti bon suñu bureau yi peut-être dimbali leen si ngeen climatiser ñu ko parce que heure bu ne nga fi ñëw da ngay gont 3 heures wala nga xëy fekk fii nit ñi sëm la bon avec salle bi tàng da ngay obligé supporter ko parce que mënoo jóg bàyyi fi loolu ak lu mën tàng da ngay toog bind donc loolu bon maire bi mu ñëwee automatiquement il nous a dit que ni salle bi dinaa ko climatiser bon une semaine après mu def ko quoi vraiment loolu aussi ñu ngi koy gërëm bi ñu ñëwee aussi condition de travail bureau yi aussi bon fekk na aussi bon peut-être mën naa wax ne loolu sax mën na bañ a dépendre ci organisation bureau bi mu ne na nii laa ko bëggee ñu nit aussi ni mu ko bëggee noonu lañu ko koy defaree bon ak yeneen yoo xamante ni bon vraiment peut-être ay détails la sax mën nañ ci bañ a dugg mais daal ak côté salaire aussi bon mën naa wax ne am na benn avancement mais aussi foofu aussi ñu ngi koy lancer appel quoi ne ko liggéey bi daal vraiment dafa métti bon mu mën si jàpp yokk salaire yi dinañu gënal quoi waaw nag ñu ngi sant yàlla quoi ñu ngi sant yàlla bu baax parce que bi ñu ñëwee yokku na aussi bi ñu ñëwee yokku na waaw non effectivement waaw non lan nga yow askan bi nga xam ne ñoom ñu ngi toog seen kër yaaga yëguñu lu xew xam ne léegi changement am na mën ngaa sa këyit bi nga xam ne réeroon na tey jii mu ko ci jot am na ci ñoo xam ne cas yu bëri ñu ngi ko doon rencontré ñoo xam ne seen këyit dafa wadd ñi xamatuñ seen numéro te loolu mu mel ni loolu saafara am na waaw bon loolu moom ñu wax leen na leen vraiment léegi képp koo xamante ni da nga am këyit parce que gis nañ ne instant bi ñu ci bëri sax bu audience amee da ngay gis ni nit ñi dafa mel ni mosuñu am këyit tey jii nii boo fi organiser audience foraine su mën nga am fii ak 1 mois 1000 personnes mën nañ ñëw inscrire audience foraine fii ak ba toogalee ay 2-3 mois wala 1 an nga ñëwaat organiser audience foraine day mel ni nit ñi mosuñu am këyit fekk am na ñoo xam ne dañoo amoon këyit mu réer mais peut-être seet bi moo leen di poser problème ñu ñëwaat bëgg a binduwaat non dama soxlawaat këyit affaire yooyu noonu parce que dafa amoon naa mu réer loolu lañ lay wax amoon naa mu réer bon soxlawaat naa donc ñu leen wax ne bon fekkee nit koo xamante ni la amoon na këyit moom données yëpp suñ ko dugalee ci machine bi désormais ku fi ñëwati moom da ngay joxe sa tur même soo xamul sa numéro bu ñu dugalee mu génn quoi këyit moom mënatul fi réer quoi waaw te lii dafa nekk li nga xamante ni daf amul registre xam nga registre tey ji day yàqu registre ñun ñu ngi yor ay registre yoo xamante ni même ça date même pas de 10 ans ñu commencé daje ko parce que ni ñuy liggéey registre bi la des fois dañ xam nga registre dañ koy réduire wala ñu agrafé ko léegi nag bon yenn saa yi tijji bi ñu koy tijji da koy dajji di tasaaroo fii da ngay gis koo xamante ni day ñëw sax fekk extrême registre bi dafay nekk mais day dagg da ngay obligé di ko seet wala nga dajal ko léegi nag bon informatisation état civil day permettre aussi loolu yëpp bon dootul amati. alors ku nekk bitim réew ku nekk Espagne wala France souvent da ngay am ñoo xam ne dañ leen di woo soxla foofu ay kayit yu juddu est-ce que mën nañ la woo ne la dama soxla kayit yu juddu envoyé numéro bi yow nga defar ko ci ordinateur bi soo paree scanné envoyé ko moom. waaw effectivement bañ signé boo caché boo def lépp moom it ñu scanné ko envoyé ko est-ce que loolu aussi c'est possible jarul déplacement ak yooyu. waaw effectivement ak kii bi ak logiciel bi nii comment dire encore celui qui a créé le logiciel monsieur Faye nee na loolu yëpp loo xamante nii la lu mën a nekk la quoi tey jii nii suñu defaree extrait koo xam ne extérieur la nekk mën nañ ko envoyer par email quoi mais li ci gën a am solo mooy département de Nioro yëpp su fekkoon ni am nañu logiciel bii tey yow bu nekk Nioro soxla extrait mel na sabar jaratul ngay déplacé wu di dem Nioro di jógee Nioro di ñëw fi di extrait wala nga jógee Dabali maanaam am nañu ko am ci commune bi tey ji Nioro am na ko peut-être Taïba Niassène ak yeneen ñu ko installé mais tey ji département bi yëpp fekkoon am nañu logiciel bi da leen permettre yow boo dëkkee Nioro wala nga dëkk feneen loolu jarul ngay déplacé wu pour ñëw fii ni soxla extrait da ngay toog fi nga toog rek ñu mën ko kii parce que bon lépp rek bon jamono moo dox quoi internet mën na permettre lépp quoi. alors lan mooy kàddu gi ginnaaw bi nga xam ne macha
macha allah léegi moom am ngeen logiciel am ngeen ay ordinateur yoo xam ne ñëw na xam naa ne ñu bàyyi la nga wax kàddu bu mujj gi rek en attendant ñu xaar monsieur le maire ak le sous-préfet ñu ñëw def ouverture bi cérémonie d'ouverture officielle boo xam ne léegi à partir de tey koo xam ne soxlaate nga kayit di tudd rek soo ñëwee ci ordinateur yi la ñu dugal sa numéro rek génnee la imprimer la signer la mu gaaw ba dee nga toog ci salle boo xam ne dañ ko climatisé di xaar soo ñëwee jox la sa kayit nga mën a dem sa yoon donc la kàddu bu mujj message bi ngay lancé wala soit bi ngay tàggatoo. waaw bon dañuy message bi ñuy lancé bon mooy que ni vraiment lii nii maire daf ko defoon promesse de campagne ba parce que man dégg naa ay vidéo yi moo xam ne seetaan naa ko bon mu ne bu ñëwee dina def informatisation état civil donc def na ko quoi ak yeneen kon donc ñu ngi wax maire na ko bon il est sur la bonne voie na continuer loolu bon ñun nag ñu nekkuñ fii quoi nous ne sommes pas des politiciens ñun nekkuñu politique ñu quoi ñun xam nga lu ñu ñor mooy ku wax ak askan wi rek li nga wax ak ñoom na nga ko def quoi loolu mooy l'essentiel te ñun gis nañ ni bon li ñu gis daal la ñuy wax quoi gis nañ ni bon li mu digle woon askan wi bon mu ngi tenir promesse parce que ñun personnellement ñun agent état civil bi ñu ñëwee li ñu njëkk a wax bon def na ko informatisation état civil climatisation suñu bureau yi conditions de travail bon loolu yëpp nag bon ñu koy ñaaxaar rek parce que aussi mu ngi soog a commencé ñu koy ñaaxaar ne ko liggéey bi moom yombul quoi diriger ay nit yombul mais nag bon nañ koy wax ne daal vraiment na góorgóorlu quoi mu ngi ci sur la bonne voie na continuer ci liggéey boobu xam ne bon diriger yombul quoi am na yoo xam ne da nga koy tànxamlu am na yoo xam ne nii aussi bon xam ne ñun ñi fi nekk ñëpp njabootam lañ ñun ñooñu fi pour politique ñooñu fi pour dara quoi liggéey moo ñu fi def moo ñu fi indi quoi te askan wi xam nañ ne ñun liggéey moo ñu fi indi quoi donc vraiment lii moom initiative bu rafet la loo nga xamante nii la vraiment askan mi yaakaar naa ni ñoom dinañ ci gis seen bopp parce que ku doon ñëw fii nii di rang dootoo fi rangati ku doon am problème u këyit di seet sa këyit doo ko gis di nga ñëw am ko facilement ak yeneen bon ak yeneen yoo xamante nii peut-être maire moom bu ñëwee dina ci yegg sax ci informatique ci wàllu état civil bon parce que bi mu ñëwee loolu lañ njëkk a wax je veux réformer quoi bëgg naa ñu changer liggéey bi bëgg naa ñu changer yenn kii ñu koy def ñun it aussi ay employé maire lañ quoi ñun ci ay waam lañ ñuy wéy lu mu bëgg bon nañuy woo wax ak ñun lii lañ bëgg lii laa bëgg ñu liggéey loolu la ñuy def rek quoi loolu la ñuy def quoi loolu rek daal mooy sama kàddu bu mujj quoi bi may lancé quoi vraiment. merci beaucoup ñu suñu agent yëpp di leen jaajëfal ñoom tamit ci liggéey bu rafet bu ñu nekkee woon te ci conditions yi ñu nekkoon tam métti woon lool ñun ñëpp ñu doon ko dégg comme nu mu ko waxee léegi rek monsieur le maire bu mu koy dégg itam xam naa métti lu woon na ko ñun ñu fi doon ñëw ñëpp doon soxla service bi dañ doon am jafe-jafe léegi nag moom mesuré na jafe-jafe yooyu xam na ne askan bi jafe-jafe yooyu noonu il faut que mu jàppale leen ci depuis bu mu dégg bu muy commencé ba léegi ci yooyu la taxaw état civil bi moom keroog le premier jour la commencé di dox pour ñu numériser ko macha allah comme yàlla def na ne ba tey yàlla sottal ko bon dañ koy remercier bu baax gannaaw bu ñuy sant itam population yi yëpp parce que ñoom itam ñoom lañ fi toogal te lii comme amélioration yi nga wax noonu yëpp tam ci ñoom la jëm mais nam suñ devoir la ñu def ko ndax nit ñëw fii nii tey am soxla en temps record ñu régler la sa soxla loolu itam vraiment moom rek day tax mu da koy permettre mu dem demaat yeneen activité am waaw macha allah léegi daal luñ ci doon wax daal mooy gërëm maire gërëm askan wi te di leen wax itam comme lu ci kanam raw li bët ñu def ndànk rek parce que comme dañoo door bees itam ñu muñal ñu rek même lii su fekkee ëllëg am na leneen luñ ci war a yokk pour mu gën a améliorer travail bi dañ ci def note joxaat ko rek su ko defee ñu yokkaat ko waaw askan bi daal nañ gën a muñ rek incha allah yaakaar naa lépp dana baax waaw. merci beaucoup donc message bi dégg nañ ko. askan bi nañu xaw a taaxilu rek. parce que lii moom benn tas bu am solo bi nga xam ne tañ koy ko. la ñoom kontaan nañ trop parce que itam di liggéey nekk dans de bonnes conditions itam da ciy baax
surtout liggéey bu laaj concentration bu toll nii comme ça ngay liggéey ay papier xam ne benn erreur bu ci dugg rek mun na yàq lu bari léegi nag suñu nekkee dans de bonnes conditions da leen di arrangé léegi nag te aussi itam dossiers yi sax mooy registre yi ngeen gis foofu yëpp climatisation boobu noonu da koy sauvegarder day tax mu am benn durée de vie bu gën a normal daal ndax foofu boo ko duggee destruction yi bari na trop te lépp lu ci détruire rek ci askan wi lay daan ndax ñoom ñooy ñëw di ci tardé comme nag léegi maire bu mu ñëwee xam na yooyu yëpp mu taxaw ci taxawaay bu toll nii ci en temps record comme ni ñu ko waxee léegi rek vraiment moom itam ba léegi foofu itam satisfaction lañ fa am kontaan ci bu baax a baax te agent itam comme ni ñu doon wax léegi rek ñoom itam xam nañ ne lépp lu ñuy joytu muy problème condition yi ñu mënta joytu rek dégg nañ ko te yaakaar naa ne noté nañ te yaakaar naa ne ñu ngi ci koom incha allah d'ici 1 an 2 ans 3 ans balaa fin du mandat ñoom ñëpp dinañ am satisfaction waaw kàddu gu mujj gi moom gërmande laa doona rek encore ci agent yi rek ak ñi nekk ci état civil bi ci tournée yëpp ak suñu formateur bi nga xam ne nii moom itam vraiment dañ koy jaajëfal muy monsieur Faye ndax en 2 jours jox nañu ay leçons yoo xam ne maîtriser nañ ko waaw te loolu te mën a jàngale bokk en temps record nga kii gis nga tey moo ngi nii dafa absenté sax même bu fi nekkul sax gars yi ngi dugal ci génne tey soo ba léegi papier yi fi génne yëpp extrait de naissance yëpp format numérisé lañ ko génne te loolu yëpp moom nekku fi woon il était absent loolu day wane ni jàng leçon bi dugg na bon moom dañ koy sant gërëm ko gërëm agent yi itam ci seen farlu parce que loolu itam seen farlu moo ñu ko may bu nekkoon dañ ko jëloon caaxaan wala jëloon ko ni ñu ko war a jëlee sérieux au sérieux bu noonu xëy na duñ ko gaaw a maîtriser nii mais kon daal lu ñuy wax daal ñoom daal nañ yokk góorgóorlu te ñun lu ñuy def ñu ngi ci teg suñu bët mais ay jàmbaar lañ vraiment jàmbaar lañ loolu moom dama koy wax en tant que officier d'état civil mais dama koy waxal askan bi tam parce que ñu askan bi lu ñuy soxlaa man tam noonu laa soxlaa rek kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw jaageen jëf